yéen góor ñi nga xam ne da ngeen di nekk ak seen soxna te du ngeen yëg benn plaisir seen biir néegu sëy yaa xam nag nga yor wàllum impuissance sexuelle maanaam nga néew kàttan di gaaw a daanu wala nga yor awra bu gàtt indi nañ leen solution di garab bu ñuy woowee taxaw teem boobule garab nag nekk garab boo xamante ni dafay fàcc lépp lu jëm ci wàllum impuissance sexuelle wala saa nga yor awra bu gàtt nga bëgg ko yokk comme ni nga ko bëggee mun ngaa utiliser boobule garab taxaw teem kon yéen ñi yore yooyu la jafe-jafe seen jaaxle jeex na seen biir néegu sëy ak garabu taxaw temm. Malika continuer di jooyi seen jarbaat seen sët seen doom Diary Sow ginnaaw buñ ko faatee bisub 31 décembre bi pétaal yi di tàq koñ ba am koo xam ni dafa war a jóge sëy feneen xumbaayu dëkk bi ca quartier ba ca koñ ba kenn ku nekk defe ni Diary moo ngi ci xumbaay bi lañu toog gisuñu ko ay waajuram tàmbali koo wër ba ca suba ga ca la jànk ba di mbindaan mi gis ni kat Diary mi moo ngi ci salle de bain bi boroom néeg ba daw na di Modou Fall nag bi mu dawee dem ñu di ko wër police bu Malika ñëw def constat bi sapeur pompier yóbbu Diary Sow waa kër Diary Sow continuer di jooy seen doom dégg nga magu Diary Sow ba wax yu doy waar ak wax yu triste ngir bëgg a gis rakkam jooju ñu faat ci la Modou Fall mii nga xam ne mooy boroom néeg bi ñu di ko wër mu woote ci seen kër yaayam di wut lenn ci ay renseignement fu lay yaay ja ak dëggu ja ca la wax waa police ni leen sama doom woona ma ci source yi ñu am ci la waa police localisé numéro bi ba jàpp Modou Fall andi ko ca police bu Malika Modou Fall enquête bi tàmbali na question yi ak réponse yi ci la wax ni moom moomu moo faat ki nga xam ni moom mooy Diary Sow xale boobu moo ngi am fukki at ak ñaar di 12 ans Diary nan nga ko faatee moom Modou Fall mooy nettali dama jëloon dorog boobu mujj na saturé sama bopp ma gis ki nga xam ni mooy Diary ma xoj googu nag jural na Diary bakkan yeeg gémmiñ gi sotti deret moom Modou Fall mu ni ma jël ko dugal ko ci salle de bain bi pour man bëgg koo changer ay yére waaye mënuma ko ci laa mujj daw dem sama yoon danga koo violé Modou Fall tontu ni yëgguma ci kawam mukk waaye maa ko xoj ba mu faatu dugal ko ci salle de bain bi ñaawteef gi nga xam ni moom la Modou Fall def kan mooy Modou Fall ku ñu miin ci koñ bi maquette man la ku ñu miin ci koñ bi ku ci am télé booy jaay wala rajo booy jaay portable booy jaay matériel booy jaay daan nga ko woo di ko ràng Modou Fall ñu bari xamoon nañu day jël drogue te am na sax ñu wax ni bis boobu ci guddi gi gis nañu Diary Sow mii di xale bi am 12 ans te faatu ànd ak doomu waa ji waaw waa ji dama drogué wu ba rey Diary Sow lu tax bi nga drogué woo nga teggi sa doom ba xojoo ko mu faatu nga xoj doomu jàmbur lu tax nga drogué wu ba fi nga nekk xàmmewoo muus meeg nit ki am xelu dugal ko ci toilette bi pour changer yéreem lu tax nga drogué wu ba sa xel dem ba tax nga rey Diary Sow nga xam ne rey nga nit nga daw làqatu am na yu bari yoo xam ni dañ koy jiiñ dorog waaye reewande ci la bokk police Malika ma leen di félicité commissaire bi ak élément wu police bi yëpp ci liggéey bu am solo bi ñu def même pas 24 heures ci la ñu jàpp Modou Fall ay pexey Modou Fall nag moo doon daw génn li nga xam ne moom mooy Dakar waaye yemu ci génn Sénégal maa ngi jaale mbokki Diary Sow suñu jarbaat boobu di massawu papaam ak yaayam
ndax kat bari na nit bu faatoo dootuñu la yedd waaye dañu lay yërëm. mbokk yi déegi yemul mukk ci Malika fii ci Ndakaaru, demal diwaanu Thiès ñaari nit ñoo fa faatu. kii ñoo ngi ko faat ca Jas, kii ñoo ngi ko faat ci quartier bii di Medina Fall ginnaaw buñ ko dóoree ay briques ba mu faatu. ñaari faat yooyu dinaa si gën a ñëw gën koy yaatal. encore une fois di jaalewaat ñi nga xam ni la seeni mbokki faat. li mooy leeral yoo xam ni indiwaat nañ ko ci deewu Diary Sow ak ginnaaw bi ñu jàppee ki nga xam ni muy Modou Fall nangu ni moo rey Diary Sow ci da koo xoj waaye lànk nañu tëddeewu ko. yéen góor ñi nga xam ne da ngeen di nekk ak seen soxna te du ngeen yëg benn plaisir seen biir néegu sëy yaa xam nag nga yor wàllum impuissance sexuelle maanaam nga néew kàttan di gaaw a daanu wala nga yor awra bu gàtt indi nañ leen solution di garab bu ñuy woowee taxaw teem boobule garab nag nekk garab boo xamante ni dafay fàcc lépp lu jëm ci wàllum impuissance sexuelle wala saa nga yor awra bu gàtt nga bëgg ko yokk comme ni nga ko bëggee mun ngaa utiliser boobule garab taxaw teem kon yéen ñi yore yooyu la jafe-jafe seen jaaxle jeex na seen biir néegu sëy ak garabu taxaw temm